léegi nag dans tout ça réflexion bi ngay am mooy ndax Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu ñëwee dafa mos mu neex mu ni dafay mosaat Sonko ni ko déedéet dangay mos jox sa moroom mos loolu la ñu waxante woon. nuyu naa leen gars yi doyen Abdoulaye Fofana day wax ni wax kenn du ko yërëm ndeysaan ñaanuñu woon yàlla defaguñu ci pouvoir bi 2 ans di wax waxi 2029 waaye nag luy ay di jàmmat te lu def waxu. jamono yële ci ginnaaw bi Sonko annoncé terrain meeting bi damay liggéey ba si yàgg ma ni Sonko su ma doon moom daal su ma demee ba élection locale yi passé ca 2027 ba damay démissionné ci premier ministre bi concentré wu nekk président parti Pastef du ma sax dem ensemble di jéem a nekk député loolu laa xalaatoon. xam nga coow lii man sama yoon nekkul ci Aïda Mbodj sama yoon nekkul ci Mimi Touré sama yoon nekkul ci ay lettres rek yooyu il faut rek ñu dévoiler la face ñu wax principal problème bi yokk bi mooy lan ñu ne ko daj mooy 2e mandat. xam nga Macky Sall coowal 3e mandat moo ko toppoon moo ko Ablaye Wade mais fii 2e mandat ambition la li coowal politique la. xam nga tey bu ne woon Sonko ak Diomaye dañuy coow parce que gestion waaw affaire gouvernement déedéet coowal 2e mandat la. Sonko ak Diomaye nag am nañ divergence am na malaise mais àggagul ci divorce waaye nag su Diomaye dëggalee boppam taxaw ni dama bëgg 2e mandat loolu moom day àgg ci rupture totale waaw te pour man Diomaye dafa war a génn leeral loolu. xam nga Sonko ak Diomaye ñoom ñaar xaw nañu wuute seen différence mooy Diomaye xalum ndéef la maanaam da ngay tiim ànd bi yaakaar ni fay na fekk ci biir dafa tàng. Sonko nag moom géej gu yëngu la maanaam la mer agitée kii dafay wax ca kaw kii dafa nekk ci suuf. xam nga Macky Sall dafa ni woon du ma ni wii du ma ni non mais Diomaye moom dafa waxul dafa noppi rek qui dit rien conscient mais coow li mooy ambition 2029 la waaw. xam nga noo koy xamee Diomaye 1 an ci ginnaaw ba muy soog a ñëw ci pouvoir bi dafa amoon discours yu mu amee woon quoi waaw Ousmane Sonko fukki at maa ngi xeex ngir mu nekk président de la république te loolu ba tey jugee guma ja mën naa sax lorñe sama fauteuil bii lépp da ko daan wax nga dégg sax mu naan fii pexe teguma fi te gëw ma ni damay defi pexe pour toog fii àgg na ci wax yooyu waaye est-ce que ñaari mbir amul neewuñu ko ci nopp yi dee ko ni ko lii ngay wax nii du waxu homme d'état yow waratoo ko wax parce que tamit Diomaye république da ko yóbbu nag waaw xam nga dafa uuteeg foofu nag Ablaye Wade dafa ñëw rek moom décontracté affaire yi xam nga voilà mais Diomaye dafa def nii ci république tellement wala boog Diomaye est-ce que nekkul ni moom dafa cenc mayen daanaka sax dégg mu naan je veux un premier ministre super fort maanaam discours yu mu doon tenir da nga doon am ci confiance si ni Diomaye mii kii day xàllal Ousmane Sonko ndax wax ju mu waxoon ni dama lay xeexal pour nga doon président de la République dama am day xàll boulevard bi pour 2029 Ousmane Sonko pour leeral yoonam est-ce que Abdourahmane Diouf ak Mimi Touré nekkul ni dañ leen def lu naan yóbbante galgal est-ce que neewul rek ni leen Abdourahmane Diouf yow génn la wax yow Mimi Touré yow it génnal def action ñu xool opinion bi ñu sonde
su fekkee opinion bi waxuñu dara xam nga mooy loolu waaye nag bu fekkee nag mbir mi yëngu na ba tàng nag ñu stand-by est-ce que nekkul loolu parce que olof day wax ni ku ñeme dañ laa déey est-ce que yaakaar nga ni yow Abdourahmane Diouf war na wax yenn wax yi te Diomaye àndu ci le président de la République Mimi Touré di génn di dugal ay lettres ci ay groupe est-ce que loolu Diomaye yëgu ko wala àndu ci est-ce que ñeme nañ ko def sans accordu Diomaye joxe hélas jox ko waaw